yow mi say mbir dëgër ba lépp loo yaakaar mu tas wala yow mi di wéyale xeetu jàngoro bu la sonal trop wala nga nekk sa biir néegu sëy te bëgg a am doom mbaa sax nga bëgg a déggoo ak sa borom kër wala sax da ngay jàng te bëgg a am bac mbaa ngay tukki te bëgg a am visa wala sax nga soxla ay cangat pour ubbeeku mbaa muslaay gaaw di daan ak Serigne Malick borom àll bi ci numéro yi di affiché ci kàttanu yàlla ak mbaaxam maa ngi leen dimbali ci bépp problème bu ngeen am Serigne Malick borom àll bi daal mooy ndimbalu askan wi yaa ngeen jëf. allo la moo tax mbir yi bu ñu nekkee ci niveau bi politique yi ñu ngi doyal te bu ñu demee ci làmb yi tax lu tax loolu ak sa laaj bi d'accord waxal ci tur waa si yëpp ak ñi nga xamante ni ñoom ñooy waa parcelle yaa ngi nii taxaw te yaa ngi taxaw ak ñoom ñu ngi taxaw le grand champion le grand champion waaw donc on ngi si vraiment le leader waaw la lutte sénégalaise qui est présente ici il s'appuie et on s'appuie il s'appuie de venir il s'appuie. Gris 2 boycotté na Franc de. ñooñu yàgg bëggal ci arène sénégalaise yi ñu am nag ouverture d'esprit ñëw teew fii ci biir boxe bi ñëw soutenir si seen ay doom ñëw soutenir si seen ay champion muy Albouri muy Lamine Sène muy Bou Siteu muy Sokoti ñoom ñoo bokkandoo géew làmb ji tey ñu ñëw toog fii dañ leen di gërëm mais avant ñu leen di gërëm dañ leen di présenté Thiatou Yarakh moom moo def 3 combats 3 victoires sur le graphe de Gaston Production. Applaudissez un grand champion. Nekk Idou Yarakh, un très grand champion qui a fait une saison magnifique. 3 combats 3 victoires sur le graphe de Gaston Production. On a Wouss Diapar aussi. Beaucoup de victoires, machallah, un très grand champion de Yarakh. On a Ojo aussi qui vient de Yarakh, qui a un combat le 4 août contre Baba Diatta. Baba Diatta, le deuxième prochain. La légende Baye Mandione. La légende Baye Mandione qui n'est plus à présenter. Baye Mandione, le fou de Thiaroye, le champion de Thiaroye. Franc Ndiago, Franc Ndiago, le grand champion. Franc Ndiago. Franc doit faire son premier combat de MMA très prochainement avec Eric Fabre. Il devait affronter le champion polonais en France. Finalement, ce combat n'a pas eu lieu. Mais il sera reprogrammé très prochainement. Franck fera son entrée dans le MMA avec la team Eric Fabre. C'est une exclusivité. Franck invaincu en lutte sénégalaise. Franck fait son dédication. On l'appelle la dédiée. Laye Pythagore, le grand champion. Le mentor de Modou Lô. Il fait partie des formateurs de Modou Lô, des compagnons de Modou Lô. Gora Sock aussi, le champion. Le grand champion. Qui ressort d'une très grande victoire contre Mama Lamine de Lansar. Gora Sock, merci beaucoup. Merci beaucoup. Gris 2, le frère de Gris Bordeaux. Gris 2, le champion de l'Écurie Fass. Qui récemment comme l'amour.
français ci ring bi dana ko ñëw ñu xeex. Exactement. tëgg na Franc Guiers tëgg na Franc ci ring bi dana ko ñëw ñu xeex. Guiers topp na si. Guiers fu mu jëm. Guiers fu mu jëm. Guiers topp na si de. Ba duñ xeex. Merci beaucoup Ibrahima. C'est un combat exceptionnel. Un combat qui était très attendu par les Sénégalais. Boussiteu qui a déjà risqué son combat qui continue à Boussiteu qui va maintenant affronter son motif. Boussiteu qui a risqué son préparation en Côte d'Ivoire à la salle des